Ijani degul ñu way bay ñu bak sa waji barama way bay malam tijani degal ma way bay malam tijani moy way bay way bu ñu mere suñu la gisere bay mohammed buti go pey bi bofal ci barama gudek ba ci yaangi tara alo barama bay mohammed buti go pey bi bofal ci barama gudek ba ci yaangi tara alo barama ñaanal na la fatu akbar bay mohammed baraham yalla yalla joxla ngaraman sidi barama ñaanal na la fatu akbar bay mohammed mo baram yalla yalla joxla ngaraman sidi barama ñaanal na la fatu akbar bay mohammed mubar ama yalla yalla jox la ngeeramal sire barahama suma amon shiru shamsul bilad nga xam bo de teul kon ñu xam yaay ndaw barahama suma amon shiru shamsul bilad nga xam bo de teul kon ñu xam yaay ndaw barahama bay mohammed biti gu pey bi bo fal ci barahama yaangi taral awlu pey bi sire barahama aw assalamu alaykum wa rahmatullah mbok talibé ñu ngi leen nuyu baax wa pb ñu ngi leen nuyu té nak andon ak seigne mbok cheikh tiane ñew fi nak ci tour wa zikr wala fal bay ci jotta bi ñi wajal le 10 décembre inshallah muy taksan cheikh ibrahim diou ñoon ci boudigu pb nak mu defal ñu xewal gu reuy gis ngeen kala jallabe mbaxana kuko bëgg fi ngay ñew machallah mu jox ñu parfum bo xamni danaka pay bi yep man nañ ni tay mom rek moko fi jaay mo nek out almas bi arabian bi nga xamne ci mom rek lañ koy fekk ma sha Allah almas nga xamne marque bobu qualité rek lañuy def ku ko gis xamne buñ defere li rek ma sha Allah parfum bu neex ak ni ta tala bay dañ bëgg lu neex bay moy serigne bi dakk parfum ci aduna kon nak ko sekkel ji de clé wa mat bu la jé ak mom tarawé de serigne am dag nak ñun buñ bëggé roy bay ci parfum yi dañ ñëw fi bu dëgg pay bi ci parcelle unité 26 ci côté école 26 bi ci mohammed borom bu dëgg pay bi yalla pay bi jox la ngeerama sidi bala malam tijani degul ñu way bay ñu bak sa waji barama way bay malam tijani degal ma way bay malam tijani moy way bay way bu ñu mere suñu la gisere